salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar jullit yi di leen ñaanal yàlla te di saaku ñu ñaanal ñu yàlla bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tey nag dañ ñëw ak yéen ci loo xamante ne xëy na waajur bu koy dund rek di nga xam solo mbir mi léegoo léeg nga gis doom ak waajur dëngoo ko xamante ni léeg-léeg ku ci weet ci ñoom ñaar moo xam ndey ji moo xam baay ji moo xam seen doom dina toog di xalaat lii lu ko waral ndax doom war na bëgg waajuram bëggeel goo xamante ni daal lu jaadu la waajur tamit bëgg doomam bëggin goo xamante ni lu jaadu la lii nag nekk loo xamante ni jëfandikoo nañ ko ay yoon ci ay nit ñu dikkal tawat ñu ko te ginnaaw gi seen seede daal doy nañu ci lañ doon jug di ko sàkku yàlla defal leen ko mbir nag yaakaar naa ni bépp secret bu wér secret bu baax la liy wutale mbir yi mooy ndigal li ak ijaaba bi nit ki am kon yal na yàlla defal nit ñi ijaaba yal na yàlla defal nit ñi ijaaba day bokk na ci li koy maye bu fexeel ba sa biir bu ci dugal lu lewul fexeel ba sa biir bu ci dugal lu lewul te nga moytu di mooy yàlla bokk na ci li lay dimbali nga mën a am ijaaba munoo yow foo toll loo wax muy ay fen boo jekkoo nit triande ko lekk xaalisam boo jekkoo nit nax ko lekk xaalisam boo maanaam daal lépp loo xamante ne rek lu bon la yaa nga ca bëgg a taxaw di woote ijaaba mën nga am nag ak njayal te njayal moom ci alkande rek la jëmale kon nit ñi nañ am xel bu ñu jaawale ki lay nax di lekk sa alal kooku moom li doon farataam du jéem a dimbali nit ñi waaye mu jéem a dimbali boppam fexe ba lim dugal ci biiram boobu mu lewadi mu fexe ba mu dañ loolu moo doon farataam kon nañ fexe rek saa su ne ñu jéem a gën di jege suñ borom di ko fuglu ci jëf yu baax ci di ko fàttaliku te ci di ko tudd ak ci di jéem a jariñ jaamam yi bi jaay rasula ak mbooleem jëf rek buñ mën a def boo xamante ni dina tax ñu am ngërmandeel yàlla am nangoom bi jaay rasulullah lii nekk nag benn secret bu am solo comme niñ leen ko waxee woon sànq waajur boo xamante ni yaa ngay dund naqaru ñàkk mën a jubóog sa doom jubluwu la déggoowu leen te daanaka bu leen toogee rek sax di waxtaan bu doon 1 minute da ngeen di jékki-jékki ba dee ay seconde daal nga gis ni seen xol yi jug na def dina koy def léeg-léeg nag tamit yeneen i mbir dina koy def yoo xam ne xëy na mënuñu ci egg di ko leeral ndax boo ko tuddee te leeraloo ko dafay lënt nit ñi kon bañ ko tudd moom mooy gën li ngay def rek mooy da ngay bind lii fi Qurayshin ak ixlaas waaye nii ñu ko tëralee nii lañ koy ràbbalante nekk na nag lu xaw a jaxasoo comme secret waaye lu wér la te boo suivre attentivement rek di nga ko mën a comprendre ixlaas lañ koy liggéeyee ak lii fi Qurayshin bi moom ngay njëkk bind dangay bind lii fi Qurayshin lii fi rihlata shitaa'i wa sayfi nga taxaw boo bindee wa sayfi nga taxaw nga ibbi saatu wa sayfi bi comme noonu nga bind turu waajur bi
ca booba noonu comme ni nga ko gisee noonu léegi daal di dem boo bindee tur waajur bi rek teg ci lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad maanaam parti ixlaas boobu foofu lay dugg parti ixlaas boobu foofu lay dugg léegi bu loolu paree nga bind qul huwa allahu ahad allahu samad boo bindee qul huwa allahu ahad allahu samad nga taxaw saatu samadu bi nga bind turu doom ji sa turu doom bu dee xalil la tudd nga bind xalil bu dee karim la tudd nga bind karim bu dee George la tudd nga bind George boo bindee George ba pare ci yaa ngi cay teg falyabudu rabba hazal bayt lazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin donc lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ci saatu wala sayfi bi lay nekk ànd ak turu waajur bi falyabudu rabba hazal bayt lazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin ci saatu samadu bi lay nekk ànd ak turu doom ji bu fekkee ni waajur bi moo ko def noonu la koy defee bu fekkee ni nag doom ji moo ko def fa turu waajur bi nekk fa la koy def daal di yéeg moom ci kaw wàccee doom ji wàccee waajur bi nekk ci suuf bu ko defee loolu téere la koy def mu takk ko képp koo xamante ni waajur nga def ko sa diggante sa doom xëy na yow mi ñuy déglu yaa ngi naan bu fekkee ni léegi doom yi dañoo jubóowut ak doomam yépp dafay fexe bind ko bindin boo xamante ni saat gi daf koy yokk wa sayfi bi daf koy yokk ba mën ci dugal lale léegi saatu samadu bi nag mu yokk ko tamit ba mën ci dugal turu doomam yépp sokkee teg partie bi mu ci war a teg maanaam daf koy adapté selon moom lim ci bëgg a dugal bu ko defaree ba pare mu takk ko téere waajur bu ko ci def ak doom ju mën a doon du mooyu woon la déggoowu leen xëy na seen diggante mënul woon a neex te loolu def ko mooy dimbali sa njaboot ndax doom ju dëngook waajuram day ragalal nañ ko doom ju dëngook waajuram waa ragalal nañ ko ak lu ko àdduna mën a jay ak lu mën di am waa tiital nañ ko kon loolu def ko mooy rek dimbali sa njaboot kon secret bi mu ngi noonu li ngeen di def rek mooy da ngay bind lii laa fi Qurayshin lii laa fi rihlata shitaa'i wa sayfi nga taxaw waajur bi par exemple bu tuddee Aram Diop mu bind Aram Diop daal ciy teg lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad bu bindee lool ba pare daal di bind qul wallahu ahad allahu samad daal di taxaw ibbi saatu samad gi ci adapté ko rek nu mu war a toll bind doom ji bu tuddee Issa Ndiaye mu bind Issa Ndiaye falyabudu rabba hazal bayt lazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin waajur woowu Issa Ndiaye ak Aram Diop moomu ak lu ñu dëngoo woon dëngoo ak nu doom ji mënoon a ñàkk a jubloo yaayam wala ñu waajur wi mën a ñàkk a jubloo doomam yàlla dina dëppalewaat seen xol ba ñu mel ni nga xamante ni noonu lañu war a mel ci bëggante ci doom ji déggal yaayam waajuram daal nit ki dina ci gis résultat bu doy waar lii nag li tax lu ñuy liggéeyee la li tax ñu génnee ko dafa mënoo jot ñëpp mënuñoo ñëw ci yow mënoo jëflanteel ñëpp te am na ci ñoo xamante ni lii rek mooy seen jafe-jafe am na waajur woo xamante ni bëggut lu dul juboo ak njabootam am na paa boo xamante ni su yenn ci suñ papa yi bëgguñu lu dul juboo ak seen doom léegoo léeg kenn ci waajur yi am num defee ba njaboot gi moom lañuy jublu bàyyi kenn ka waaye loolu daanaka alak sa njaboot la moo xam ngay waajuru jigéen fexeel say doom bëgg seen baay respecté leen ngay waajuru góor fexeel say doom bëgg seen yaay respecté leen boole leen def la leen war rek mooy muccal njaboot gi
kon lii lañ leen indiloon xam naa ni nag du mën naa am duñ ci dina xaw a kii ci ñenn ñi waaye kum lënd ci yow rek commentéral bu soobee yàlla dinañ ci jéem a indiwaat ay leeral xëy na ba nga mën koo def bismillah ñu ngi leen di fàttali rek alxuraan ku bëgg mu jariñ la fonk ko alxuraan ku bëgg mu jariñ la nanga ko gëm ndax amul lu ko gën a kawe lu am solo la jubale waajur ak doom def mbëggeel gu mat ci seen diggante moo ko tax a jóg bon ceci est un secret pour un retour d'affection entre parents et enfants. Souvent on remarque que il y a des familles où les parents et les enfants ne s'entendent pas du tout. Il y a toujours des problèmes à chaque fois qu'on est même dans une discussion, ça crée des problèmes. Tout parent qui vit cette situation, qui est d'ailleurs une situation très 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 lamentable, c'est parce que c'est dur d'avoir des enfants et de voir que ces enfants ne t'aiment pas, ou bien de voir que tu t'entendes pas du tout avec ton enfant ou bien tes enfants. Tu peux faire ceci. Ce que tu fais, tu écris Lila fi Qurayshin, Lila fi Relata Shitai wa Seifi. Tu t'arrêtes là. Tu écris ton nom dans le sac ouvert de Wasaifi et après tu écris la partie de Ikhlas lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad dans le sac de Wasaifi et après tu suis en écrivant Qul huwa Allahu ahadun Allahu samadun. Tu ouvres le sac de Samadou adéquatement par rapport à ce que tu dois écrire à l'intérieur et tu écris le nom de ton enfant ou les noms de tes enfants. Tu continues en écrivant la partie Falian Wudu Rabban Zalbayt Lazi Atahamahum min Juin wa Amanum min Qawfin de Surat Qurayshin. Une partie de Surat Qurayshin est dans le Ikhlas et une partie du Ikhlas est dans le Qurayshin. On pratique le secret comme ça. Une fois pratiqué, tu en fais un gris-gris et tu le mets autour de ta taille. Essaye de ne pas te séparer du gris-gris. Si vous le faites, vous-même, vous allez retourner pour venir témoigner honnêtement que j'étais en mauvaise terme avec mon enfant, mais maintenant on est en bon terme. C'est un secret très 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 pratique, très efficace. Je vous le conseille, vous parents qui avez vos enfants en mauvais terme, faites-le et vous verrez. Vous enfants aussi qui a votre parent et que vous voulez que la situation soit plus paradisiaque et que les choses reviennent au normal, faites-le. qu'Allah y met le baraka. On vous conseille de partager la vidéo, on vous conseille de vous abonner, d'activer la cloche de notification pour ne rater aucune de nos vidéos, parce que tous les secrets qu'on donne ici, c'est des secrets déjà pratiqués plusieurs fois et jamais ça n'a eu à rater. Seulement, si vous voulez le hijaba ou bien le baraka dans les secrets, obtenez les secrets dans les voies rituelles normales et pratiquez-les selon les conditions prédéfinies. En plus, évitez de manger pour voler, évitez de mentir, évitez de faire l'adultère, évitez de faire de mauvais actes. Tout ça gâte le hijab de la personne. Donc lii lañ leen indiloon ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla jàmm di ñaan yàlla defal leen ci tawféex ak barke bi jaay rasulullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.